94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen Moussa Fall a ngi nuyu voilà passeport bi rek xanaa daa bëgg a génn réew mi ndax génn réew mi moom dina yomb yaakaar naa ne génn réew mi du yomb de avion bi ak passeport am bii àdduna di lu dëgg tas Moussa Fall mën a wàcc nii nekkatul dara kenn yëlefatu ko yëlefatutul kenn voilà citoyen ordinaire la comme ñëpp lii de kenn mësu ko gis suñ borom rek mooy suñu borom nguur gu dul nguur suñu borom rek mooy jeex voilà nga xam ne yow yaakaar naa ne dogal ya nga daan joxe yëpp tey jii mënutoo joxe benn dogal ban defal la loolu la nga bëgg a def te ji boobu bala nga mën a xam ne nguur rek ay nguur lu dul nguur du nguur nga joxe woon ab dogal tey kenn du la faale nan lay romb voilà moo tax daanaka mën naa ne bu la joxe pos takkal lay garaat bu ko fawee voilà li tax nga am ko lu tax nga am doole yooyu noonu peuple bi nag bu fekkee da ngaa wëlbati gu nekk ci ñoom wax dëgg yàlla war leen a jàppale ndax ñoo la may doole jàppale la def jox la pouvoir ba nga mën a jëfandikoo ci pouvoir boobu noonu defoo ci lenn lu dul rek nga ciy jaay doole nit ñi gis nga ko de fi ngay mujjee daal nu ngi ne waaw Moussa Fall dèjà bari na ñoo xam ne nii dañ leen wàcceendoo maanaam ñu bare wàcce nañ leen ci seeni poste waaye Moussa Fall la ci gën a ràññeeku lu tax loolu moom moo ci gënoon a fees voilà moom lañ doon gënoon di tudd ci yenn dégâts yeeg yenn scandale yi voilà loolu moo tax maanaam ñu gënoon koo tudd daal voilà léegi nag moo tax biñ ko wàccee ay moromam moom lañ ëpp luñ doon jàllale ci plateforme yi boo demee ci panel yi moom nga gis ay photo boo demee ci TikTok bi foo dem rek Moussa Fall nga wàcce nañ ko wàcce nit ñi kontaan mais loolu kenn mësu koo gis fii ci Sénégal loolu moom mu ngi door a am c'est la première fois Moussa Fall la maanaam ñu wàccee kenn nit ñi kontaan ci ko ni Moussa Fall wàcce nañ ko mu ni lan looy wax ni voilà loolu nag gis nga ko kon nekk na li nga xam ne ni mooy nit ku nekk rek ak ku mën a doon rek poste bu la mën a jox na nga ci jaamu yàlla voilà na nga ciy dimbali sa peuple ndax bu du woon sa peuple poste boobu noonu doo ko occupé léegi nag loolu bala nga koy xam nga dem ba wàcc gis nga boo wàccee dootoo doon dara voilà dootoo doon dara kenn dootu la faale dootoo joxe benn mission dootoo mën a am yenn ordre yooyu jox nit mu di ko def kon loolu nga xam ni kon peuple bi lépp loo doonoon ñoom ñoo la ko def kan da nga leen a war di jaamu di leen jàppale di leen yërëm bu ko defee soo wàccee sa lépp rafet sa lépp voilà xam nga nag Sénégalais yi moom kenn moomu leen ndax daanaka li naan li ne faa kenn du ko jeex voilà parce que yow moom say bagage moom yàgg nañ ko teg ci table ji voilà yàgg nañu wax Moussa Fall tey Moussa Fall moom mais nag dénkatuñ ko dara voilà dénkatuñ ko dara voilà amatul benn ndombal tànk fii ci Sénégal adduna ngi ne